asalaamaaleykum. mooy yéenam waaye nu ngeen di def ni xanaa tàllal sunu sànke bu bees bu ñu nàndal ci kër gi te nag xamal ne lu mu gàtt dañ ko fee war a bàyyi ba ëllëg ci waxtu bi balaa ñu ciy tëdd. man de nawet bi laay xaar. Kumba yow ak sa njaboot at mi yëpp ci sànke bu ñu nàndal ngeen war a fanaan. yow Adama mën naa la bàyyil Jibi moom daal tey yaram bi neexul te damaa war a yóbbu sama natt bi. yaram bi tàng na de. tuuti rek maa ngay dem te ñëw. déedéet Kumba kaay. umpale woon ni daaw sama mag ñàkk na fi doomam ci ñaari fanu si buru dong. ndeysaan. te yaram bu tàng mën naa nekk si buru li nga war a def kay mooy yóbbu ko tey ji kër docteur ci nu mu gën a gaawee. waaw sa subaa dinaa ko yóbbu kër góor gi Samb tey moom daal sama natt bi laay yóbbu. déedéet Kumba yóbbu ko ngir nga xam ba xam dafa si buru wala déet bul ko waaj naa la yóbbul sa natt. wax nga dëgg de maa ngi fay dem nii. def li wër tàggoog si biiru